jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar tey nag ñoo ngi fii koñu Guiro Seras muy def open de presse am di waajal le 25 décembre digganteem ak Bulldozer Dieye production tëgg lamb ji mu nekk lamb joo xamante bi nii nag ñaari mbëri li tax mënta yomb dañoo xamante parce que benn mbër mi daana fi ñëw mais le fait que combat bi taxaw nag ñëwatu fi parce que secteur bi non mënatu fee ñëw secteur bi secteur Guiro la ak mafia bi Guiro tey nga def open de presse bu am solo mafia bi yëpp génn dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet di bu ko defee ñu jubli ci liggéey bi. moo tax ndax. téyel micro géwél bi. bi ah waaw bisimilah. di wax onze billah bisimilah inna wal yàlla di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf man Cheikh di wax daanaka man Sall borom daanaka di wax daanaka man Sall borom daanaka maa ngi nuyu waa Daal ñëpp ñu ngi ñaanal xam nga di nuyu ñëpp waa Kourou Mbacké xam nga waa Dine Kër Ardo ñëpp waa Warndaman waaw ma sant rek waaw sama baay ji maa ngi koy sant bu baax xamaa seen war jaxal waaw ñoom ñëpp maa ngi sant di nuyu à parcelle 126 ñoom ñëpp aw na seen fay quoi maa leen di nuyu ñoom ñëpp 126 waaw aw na seen fay waaw di leen ñaanal jàmm xam nga di wax gars yi teel su ma ñëwee damay tuur comprendre nga mu si ko teel xam nga di jëndal nag waa koñ bi quoi parce que c'est la première fois xam nga si ñuy jël ñu leen xam nga open de presse xam nga di waaw ñoom tamit xam nga ak directeur yi ñoom ñoo may autorisation xam nga ñoom la def lii ñoom ñoo wax bu baax xam nga Dan Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax benn dan di nuyu waa koñ bi xam nga di leen jël si terrasse bu baax a baax a baax waaw ñoo ngi ziar bu baax Aïcha Ndiol Aïcha non grave nga am combat boo xamante bi nii bi muy taxaw dafa am ñu bëri ñu taxawoon ne combat bi du làmb par rapport ak adversaire bi moo la ëpp doole moo la njëkk a bëre tey adversaire boobu noonu nga koy préparé ñu bëri jox ko favori ci làmb lan la lay def. waaw xam nga tey jii bu doon première fois lañ jox ñu favori waa si man moom problème ba ma duggee si làmb ba léegi gis naa bëri mu tolloo man aw ma problème adversaire de taille aw naa nga waaw man fa bëri naa ko daan naa ko daan naa ko tuuti comprendre nga moom ci digg la nekk. ok aw ma problème ok lan moo leen boole parce que dañu yaakaar ne woon nekkutoon combat bu war a taxaw. parce que dañu gis ne daf fiy ñëw des fois mooy loolu. fan lay ñëw. non day ñëw PA. waaw loolu am na si droit aman tey jii nit ku nekk ak say nit. bu ma leen yàqal say nit xam nga waaw te làmb day jeex quoi comprendre nga sax làmb benn jour la rek bu jeexee jeex na. moom lu waaw xarit yu mu fi am. xam nga ba mun a toog émission di wax yenn yi loolu moom la concerné mais man tey jii am naa ay amis d'enfance ñoo xamante ni Malika lañ dëkk xam nga am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Malika lañ dëkk mais du ma mën a wax seen tur seen làmb ji quoi day mel ni ñoom xam nga ay def naa lañ wala dara. comprendre nga fi may waxee. waaw man mooy loolu aw ma problème sama yaay Kër Massar la nekk. comprendre nga Malika aw ma ko sens interdit. fu mu bëgg a dem laay dem fu mu bëgg jaar laay jaar comprendre nga. sama waa Gale ñu ngi Kër Massar. fu mu bëgg a dem laay dem nice. voilà. ayca gars yi ñu weccoo ko mu gaaw ñu sot ko sot sot. waaw man ma sottee ma dóor la. dama dégg Malika am na ay xale. mais Bulldozer nee na fii am na fi ay xale. te xam na Guiro bu baax Guiro du entraîné day ñëw diwoo mentalato daw tuuti ñu koy seetaan sax mosu ñoo gis mu takk ngeen ko. waaw loolu xam nga comme ni nga ko gisee noonu. ak ni nga koy déggee na si am loolu. yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm. yenn détail du ma si wax de. wóor na borom ok Guiro dañu gis sa yenn combat yi Guiro même état bi la doon yor mais keroog signature ba ak tey jii dañu gis nga xaw a am développement macha allah combat benn toll. adversaire benn toll wala li ñuy jiin adversaire bi te yaakaaruñ ko ci yow moo waral nga kii. non du loolu de xam nga man làmb su ma ko amee dama siy def li war rek yàlla moo yor ndam quoi comprendre nga mais làmb bu ma si nekkee man xam nga dama si chaque jour lépp lu mu laaj dama koy def. ba jour bi combat bi taxawee ba nii. war na maam Serap Fall mosuma toog benn jour te nekkuma si làmb yi. muy côté bii mbaa côté bee dégg nga ma. waaw man làmb du ma ko fooyee quoi. parce que xam nga su ma amee ndam. ñun ñëpp dañuy yuuxu xam nga dañuy naan Guiro moo daan affaire yooyu mais su ma ñaaxee dañuy naan Guiro moo ñaax te man dama bañ defet wóor na maam Serap Fall su ma ñaaxee combat damay toog weer du ma génn sama néeg waaw te moom li mu wax noonu dégg naa ko bu baax waaw te xam nga li mu wax dégg naa ko lu mu wax jaar ci li mu wax non xam nga tey jii bàcc seeraas ak fépp dugg na ci xam nga tey jii bu waxee si ay bàcc seeraas xam nga
wax si ay baabooy wax si père Balébé dafa sibul naka waar xam lu tax amaana moom na ma gis nii rek may tërërëri xam nga fi may waxee waaw mais man ñu may wax noonu maa leen sant bu baax maa ngi sant Bathie Seras bu baax di nuyu waale Messi waaw di ko nuyu borom Yoff borom Daara Jolof maa ngi koy sant bu baax ak Kaw Sili Seras xam nga di nuyu père Balébé di nga ci ñëw lan non xaaral rek parce que yow yaa wax tur booy ñooñu noonu dafa am fu ñu ma féetee xam nga gàtt booy bëree ñu yëngati seen téléphone xam nga ay ancien couloir lañ père Balébé def na lu nekk si làmb xam nga sànq nii balaa may ñëw woon na ma conseiller ma wax may wax comprendre nga sax kon man du ma ñëw si làmb quoi di xel ñaar waaw noonu la demee. lan nga xalaat ne moo waral kàddu yooyu daf la bëgg a déstabiliser sous-estimer la wala lan la. non sooy déstabiliser da ngay déstabiliser koo xamante ni xam nga yorul mental fort man Baye Fall laa dégg nga waaw Baye Fall nag dara jaaxalu ko. moom mu ne moo la mën moo la doole moo la dàq bëri ndax nee na yow moom ñi mu bëri yow bëreewul ñoom te boo xoolee ñooñu ak ñii ay dàqaar loolu la nga ci mën. waaw xam nga tey jii nii yàgg naa am combat quoi di déglu man amoo problème adversaire loolu mooy ñëwaat rek comprendre nga. mais nee ñi mu bëree ñoo gën a dëgër fuuf que ñi nga bëree. waaw loolu ñun ñu taxaw ak ñoom ak seen waa koñ bu ko waxee yow xamoo si dara mu wante xam na mais xam na léegi bu ko xam ne comprendre nga man ci laamu nii rek du ma wax lu la neex mais gën bi ñu ñëw ci laamu ak gën bi ñu wax nii ak bi toog kaale bi bol bi kase ñu neex billahi wallahi taalaay ñu mu waxee ak yow dafa mel ni wax bi neexul comme naan wax communication bi def da nga ñu waxee neexuma bés ba laa ñëw faj ko non xam nga tey jii nii man foo gisee yéen ñi ma ko doon wax quoi dama xool lu rafet comprendre nga parce que moom waaw yaayam dafa gaañ comprendre nga sama booy dañ doon def vidéo pour ko saaga quoi ma tegal sama booy yu tar ma def émission am pousse bu doon saaga ma ne ko dina def vidéo xam nga kon ñoom buñ ëlbatiwaatee dem ba ay booyam xam nga ne dañ may woo quoi ma leen booy yéen a yàq seen kër Fallou yaa ngi yàq seen kër di nga nekk sama sëriñ moo tax xaw ma lu ma lay wax mais lees waxul. ok mais tamit day bëri Talfa koo xam xam nga fu la fekk. yow teel sa génn ak andi fi mi ko def waaw waxal wax ba di nga am mën a fekk waaw waaw ñu gis combat bi nii. waaw booy dañ leen lay seen gémmiñ seen yoon ñëw ci déglu leen rek. dégg na ko xam na lu muy tontu jiile ba nga xam na li muy tontu waaye xam na li muy tontu comme lu muy wax quoi wax naa ko dégg nee naa la nit ak nitam comprendre nga loolu maanaam xam nga si fi may waxee maanaam lamb day jeex quoi waaw man tey ñaanuma yàlla diggante Talfa ak Bulldozer di yàqu si xam nga fi may waxee parce que ñoom ñaar seq nañu leneen lu lamb comprendre nga mais tey dama ne Talfa bu ñu ndam barke maam Cheikh Ibrahima Fall bi ma yaakaar sama loolu lay teg amaana xam nga danaa comprendre mais man Talfa ñan baal ñun ñetti jëmu kenn lañ araba Valdo ñun su nekkee amuñu problème yooyu noonu dañuy solante yooyu parce que alxuraan dañuy solante yooyu bu dem maxañ ñu aaraa yi ñu taxaw gaa yi ñu xalaat moom bu ma maam serap xalaatu ma tal sama jëne la comprendre nga sama jëne la laa wax xam fi ma waxee war na maam serap ñu problème amoon nag yeneen yu ñuy tudd ay booy yu nekk ay dama tëgg aji ko yoo xam ne si droit paas lay waxal day duur di ñaanal taxaw ñaanal paas su ñëw maa ngi koy ñaanal ndax ñu seen doole suñu bilaay di ñaanal taxaw ndax ñu seen bi doole suñu bilaay ñaan baal di ñaanal déggoo damay dina jur mun naa lim xam nga mbage bari petit bégaay am na ma caado borom bi baal ma kii papa bari bari maa ngi koy ñaanal moom tamit waaw baax na ba ñu ngi leen anam soobee maa ngi ñaanal ndam ndam bu baax a baax balaa ci la ñaan bu ndaw ak ñu ba nga ñu bilaa def ba da nga
booy Giro dañuy ñëw ci benn question Bokar ñëw ak Jili mu jeex sa supporters yi dañu ne namm nañ sa digganteeg Nokia wala Junior wala soit Bougane combat yooyu nga xam ne top 5 la woon namm nañ ko ci Guiro Seras est-ce que mën nga koo andi ci combat bi. xam nga tey jii nii lamb moom da ngay wax rek ay wax kan sa ñu wax sa ñu ko ñu ko ci biir biir ko yàlla moo ko xam comme naan do mais man bu ñu ci naan alal li ko wax ak ndam jàngal ci la wala la yàlla nag moo yor ndam te ñu ay bane ko ñu naan dogal ñaan ay ca Jili ak Giro tey nag dama jëm ci combat boo xamante ni combat yaakaar naa ci